day jël laaya mbaa baat ci alquran topp nag xasidaam di jël benn arafi laaya ja mbaa loolee bokk ci alquran di ko def ci njëlbeenu xasida ga ba laaya ja jeex mbaa laaya ya jeex mbaa baati alquran yi jeex ni ngi koy gisee ci xasidaam yu bare bari xool wala xadd karam naa bani aadam laaya jooju moom la fab tàmbali arafu ci njëkk muy waaw ga loolu njëkk ci xasida ga tàmbalee waaw mu topp ko wéy nag ba ni xasida googu jeexee mu ne loolu nag àggoon na ci xasida yi muy tontoo kilifa yi sax noonu la koy def jël ci alquran tënkee ca xasida googee muy tontoo kilifa ga wax xasida jëme ca moom dafa mel ni daal bu fekkee njëkki wu ko itam moom ne waan nga dégg kenn kuy ne daana ko def jël alquran mbaa yeneen baat di ki turu yàlla allah mbaa turu muhammad di ca tënk ay wayam loolu daal kiimtaan la gu rëy koo xam ne ku ko seetlu rek boole ko ci kiimtaan yi gën a rëy xoolal laqad jaakum rasulun ni mu guddee ak noonu mu ko defee tënku xasida googee ñu ne ko xasida ak laqad jaakum ak sax laysal biru ba ci gàttal rek nga ne xoolal diwaanu alquraaniya nga xam ne dañoo topp liñ xam ci xasida yi sëñ bi tënki arafi alquran ñu topp nag ni kaamil bi tegaloo tàmbalee faatiha ba ci fa mu yem ñuy jéem a tegale xasida yoo xam ne dañoo bokk lañ leen tënki ci alquran ci saar sàngam mu tegaloo noonu rek nga xam ne bu dee ci faatiha dañuy tegale li ci sëñ ba tënk ci baytam te mbokk ci saaru faatiha jàll ca baqara jàll ca ali imran wéy rek nag ba fam yam ca kaamil ba loolu lu yéeme la mu ne loolu nag may gu ko yàlla may ci mboolem xeeti fànni langue arabe rek mu lim ko jagleel loolu rek la boo weesoo arab yu njëkk yaa njëkk nee na mos noo dégg kenn koo xam ne àgg na sëriñ bi ci wax ci fi mu àgg ci làmmiñu arab mu ne da nga di gis mu def xasida goo xam ne lu waay dégg-dégg arab da nga cay gis ay baat yoo xam ne dañ lay jaaxal te teewul kat sëñ bi na mu sàmmoonteeg tëggi baat yaag ak na mu sàmmoonteeg lay rafetal way ak moytu la koy sikkal yëpp da ko cay seet ba nga xam ne daal yow ci sa bopp da ngay xam ne yaa xamul rek baati arab yi waaye moom baati arab yu sell la yu ñu andee ca anam nga gën a sell ak nañ gën a muccee ci lépp luy sikkal way ak nañ ëmbee lépp luy rafetal way fa mimma bokk na ci la nga xam ne dam yu shaarak masifuta bokkaaleeg fii ci moom hada cheikhu bi li sëriñ xafidahullah ulumul arabiyati xam-xami arab kulluha mboole seen wa ahlu hada daari ñooñ jële jamono tara da ngay gis waaxidan kenn minhum ci ñoom yaarif muy xam mufradatin ay benn baat qalilatan yu di aji néew min al lughati ci lugha wa yaqul te muy wax la ka ñeel la ana man aarifu danaa xam al arabiyata arab wa dalika loolee li jahlihim ngir seenu réere al farqa teqale ga allazi ga nga xam ne bayna al lughati nekk na diggante al lugha wal arabiyati ak al arabiya fal arabiyatu al arabiya la tutlaqu deful boyal maarifatuha ak xamam illa ala man dara ci koo xam ne xarafa xam na
alfunoona fànn ya allati ya nga xam ne jamaha boole woon na leen baaduhum lenn ci ñoom bi xawli ci waxam ja sarfun bayaanun maani naxwu qaafiyatun shi'run xaruudu ishtiqaaqul qattu inshaa'u muxaadaraatun wa taani xashriha lugatun tilka alxuluumu laxal aadaabu asmaa'u sarfun sarfu bayaan ak bayaan mahaani ak almahaani annahu ak annahu qaafiyatun ak qaafiya shi'run ak way xaruudu ak xaruudu ishtiqaaq ak li ñu tudde ishtiqaaq alqattu ak alqattu bind inshaa'un ak inshaa muxaadaraatun ak ay muxaadaraat wa taani xashriha aji ñaareeli fukk seen lugatun mooy luga tilkal uluumu yooyale xam-xam al aadaabu baatub al aadaab asmaun ay tur la laxaa ñeel leen mu ne bokk na ci li yàlla may sëriñ bi te néew na ci moroom mooy xam lépp lu aju ci al arabiya boolem xeeti fànni làmmiñu arab ak lu ci aju ak nañ koy teqalee maase ci xam fànn yëpp te fànn yooyu boo koy teqale benn benn daañu mat fukk ak ñaar ñu leen di tudde al aadaab mu ne nag dangay gis ci jamono ji koo xam ne ay benn baat rek lay xam ci luxa ci langu arab daal di ne man ku xam arabiya laa fekk na al arabiyatu ak al luxatu bokkuñu buñ ne al arabiyatu moom day ëmb mboolem fukki xeet ak ñaar yee nga xam ne moom lañ tudd ca yaari way yee nga xam ne baatub al luxatu luxa sax benn la ca ñu bari dañu umpale al luxatu rek ak al arabiyatu buñ ko waxee luñ ci jublu buñ ne al arabiyatu dañ caa jublu boolem fànn yi nga xam ne moom nga dégg ñu boole ko ci ñaari bayit yooyu ko boole al luxatu nag mooy xam rek li baat yee firi ca langu arab wa dégg nga kon bu àndee fukk ak benn ñuy xeeti xam-xam yi ñuy tudde al aadaab ku boole nag mboolem xeet yooyu mën nga ne man xam naa al arabiya waaye nag xam rek baat yi boo leen di firi ci arab noo koy firee ak luñ ci jublu genn fan dong la ci fukki fan yeeg yaar mu ne sëñ bi nag la yàlla mayoon mu boole fànn yooyu yëpp ba raw ci araw rawin woo xam ne yéeme na ni war nga gis kuñ ko jëy tëkkaleel mbaa boog xëy na ku xamul rek mooy def tëkkale googu jaxalanaa yàlla na nu def allahu yàlla min man nuy koo xam ne i'tarafa tudd na bi jahlihi ci réeram wa sàllamate mu jébbal al amra mbir ma li ahlihi ñeel aji yelloom wala ñeel woroomam mu ñaan nag ne yàlla na nu yàlla may nu xam sunu bopp xam sunu réer ak sunu ñàkk xam te bàyyee nag ña xam seenu xam ne it yàlla leen baaxe seen xam googee kon daal nun ñu yàlla na too umpale lu bare bari noonu xam suñu bopp te nag nangu may ga yàlla may ña ko soob xamal leen lu bare bari foofu la boobu dog yem mu jàll si ci dog bi ci mujj muy al faslu as-saabixu dogub juróom ñaareel bi daal di ne faslun li ab dog la fii jumlatin ci am mbooloo min axlaaqihi ci ay jikkoom radiya yàlla doole gërëm allahu yàlla an walis sëriñ bi dogub juróom ñaareel bi moom te moo ci mujj da ci wax yenn jikkoy sëriñ bi xëy na yëpp neexuta waxtaane waaye
dana ci tudd ay xeeti jikko yu ràññi ko ci moom i'lam xamal ne anna axlaaqa hada cheikh yi naka jikko bi la sëriñ adaama yàlla na doollee saxal allahu yàlla walaahu ay kaweem man taxallaqa ku jikkowoo bihaa ci ñoom tuusiluhoo danañu ko àggale daa jàpp kon man mi mawsuul man képp koo xam ne taxallaqa jikkoo na bihaa ci ñoom tuusiluhoo danañu ko àggale ilaa mawlaahu jëm ci boroomam waqal la te néewaana man koo xam ne taxallaqa jikkoo na bihaa ci ñoom min abnaa'i haada samaani ci doomi jile jamono fa li daalika ngir loolee xàll néew na wusuluhum seenu àgg li rahmaani jëm ci aji yërëme ji wa kasrate bari fihim ci seen biir aljahlu réer ga wa saaxa te mu sax saaxa sin suwaw la saaxa asheyu yasiixu sayaxaanan ay rasaxa wa talabbasu te ñu làmboo bil adraani ci ay tir wal aw saaxi ak i tir ba tey baa nga ne wal aw saax ak i tilim tilim waaye ñoo bokk wan tashara te tasaaroo al fisqu kàccoor ga wan tawaa te lemu al ilmu xam-xam ba wa kasura te bari al mayalaanu jàng ga anil adli walis maandu ila zulmi jëm ci tool falaa tara doo gis man koo xam ne yamiilu dana jeng ilal xaq jëm ci dëgg wala man du caagéenu koo xam ne yashtaxilu dana soxlawoo bi ibadatil xaqi ci jaamu yàlla mi dëgg ne lim lay njëkk a xamal nga jàpp ko bu baax mooy sëriñ bi daal jikko yi ko yàlla baaxe woon ku mu nekk ci moom faaw rek nga àgg ci yàlla àgg ci ngërëmam moo tax jikko yooyu néewaana nga gis ci waa jamono ji kenn ku ko ci jikko loolu moo tax it néewaana nga gis ci waa jamono ji ku ca àgg ci yàlla am ca lam ca bëgg ci ngërëmam ak pajug aajo li ëpp ci waa jamono ji nee na moom ñàkk xam lool ak taq ci biir ak bitti ak kàccoore ak néew xam-xam néew maandu loolu rek ngay gis ci waa jamono ji nee na daanaka néewaa nga gis ci ku ci xemem yàlla di ko yittewoo topp kem kàttanam mbaa muy jéem a xam dëgg ba topp ko daanaka daal wan gannaaw yàlla wan gannaaw dëgg rek moo gën a bari ci waa jamono arkaanul wilaayati ponki wilaaya fa mimma bokk na ci li nga xam ne kaana nekkoon na moom sëriñ bi mutahaafizan di aji sàmmoonte alayhi ci moom hafizahu yàlla na ko dollee wattu allahu yàlla al masailu masala ya al arbahu ya di yent allati ya nga xam ne laa yataxallaqu du jikkoo bihaa ci ñoom ilal awliyaaw ndare xejj yàlla yi wa man axallaku xët bi waahidin ci benn min haa ci ñoom laa yadxulu du dugg baytal wilaayati néegu wilaaya wa hiya ñoom assuntu mooy noppi wal xuslatu akuk beru wal jooxu ak xiif wa saharu ak foog mooy néew ay nelaw kama qaala niki waxe baaduhum leen ci ñoom baytul wilaayati néegu wilaaya xasamat seddale na arkaanahoo ponkam ya saadaatuna suñuy sang fii ci moom minal abdaali ca labdaal ya maa bay na sumtin la nekk diggante noppi waa tisaalin akuk baru daa iman nag la bind daa iman ci lu sax nga xoolaat ba xam amul yax bu def waa tisaalin daa imin bu di aji sax waa tisaalin daa imin wal jooxi ak xiif wa sahari ak foog an nasi gay aji sell alaali gay aji kawe mu ne am na yeen duñu wax ne balaa kenn bokk ci xeej yàlla yi ñu mën ko tuddee waliyu faaw rek yeen ci du mën a ñàkk ci moom mu ne yeent yooyu nag moom la sëñ bi ràññeeku woon lool niwaan nga gis ca moroomam
te it yent la yoo xam ne faaw rek balaa kenn bokk ci xeejub yàlla matale yent yëpp waaye benn képp ku ci xët maanaam ñàkk ci matale benn rek day xañe ak xeej ci yàlla yent yi nag mooy asumtu noppi maanaam téye sa làmmiñ ci lépp lu amul tuyaaba ñaaral ba mooy alxuslatu man mooy fu jaam bi toll di beru di wéet ak boroomam di moytu bépp jaxasoo boo xam ne mën naa ñàkk te amul njariñ boole ca ñetteel ba mooy taqoo xiif boo xam day diggu doomu ñeenteel mooy néew ay nelaw mu ne am na ku leen boole ci wenn bayit ne maa bayna sumtin wa atizalin daimin wal juuxi wa saharin nasihi la xaali gannaaw bam ne baytul wilayati qasamat arkaanahu saadatuna fihi min al abdaali mu ne nit yàlla yi di sunuy sang dañu ne néegu wilaya am na ñeenti ponk yoo xam ne ñoo ko téye benn ponk mënu caa ñàkk bu ñeenti ponk yi man nga ne yenti jën yi buñ amul rek néegu du taxaw te mooy yent yi nga dégg léegi rek al sumtu al waslatu al joomu al sahar suñ bi waxal na ko ci xoqal bu kaaw arkaanu bayti jamihil qawmi arbaxatun bihaa yu assasu bunyaanul wilayaati sumtun wa joon tawilun baadahu saharun wa waslatun an shuyuuxin bil ishaaraati amal jooxu ndaal xiif ba fa innahu naka moom day danuhoo mooy baaxam maa tadallaha mësta suur min taxaamin ci ñam abadan mukk wa man raaw ku ko gis yaalamu dana xam dalika loolu xadd daxaa nii woowoon na ma laylatan genn guddi fa wajatuma fekk xalilan tuuti mina laxmi ci yàpp indahoo fa moom fa akala mu lekk min fu ca moom xalilan tuuti xabli ci sama njëkk wa xamila te mu sant allah yàlla waxaal te mu wax lii ñeel ma sittu layaalin juróom benni guddee ngi nii mbaa duqutu mosuma chey an dara qabla haza ci njëkk lii day jëkk wax ni sëñ bi ñeme woon xiif mu ne mën nga ne mësta lekk mukk ba suur benn yoon te ku ko gis xam ne looloo am mu ne am na genn guddi mu wooma ma fekk mu tiim aw ñam muy lu bokk ci yàpp mu daal cee mos tuuti daal di bàyyi daal di sant yàlla ne ma juróom benn guddee ngi nii mosuma fi dara ci aw ñam lu muy lii nga gis ma mos ko fi mu toll wala ma rakiba ba mu waree fi safinat ci gaal ga fi hijratihi ca tukkeem ba almadkurati ba di biñ tudd Makka sa saxoon na xam sa taxas def ko juróom yow mën ci ay fan xalaawu doo in ci am jàpp waahid mu di menn wa dalika loolee laa yu tasawwaru def ko jeeñeer def ko nangu ci xel illa min xillatil akli ndare ci néewug lekk wa sharaabi ak mu naan kama huwa nit nga xamee ne moom maalumun lu ñu xam la wa xaqu haadihi al masalati aqi mili masala maa li yelloon ci mili mbir am tuji xala mooy bu dee fi ko def ci baabi karamaat ci buntu karamaat ya li annahu ngir naka moom lamma tashawafa ba mu yëree alal bayti ca néeba allazi ba nga xam ne tuqdaa def na faje fii ci moom alxaajatu aajo fi safinati ci gaal ga fi safinati wajadahu fekk na ko mutanajjisan muy aji sobewu wa raihatahu mu fekk xetam ga karihatan muy lu ñu sib muy xet gu naqari lool farajaxam mu dellu gannaaw an fu bàyyi ko walam yu xaawithu te del si waatu ca wa nasalate mu wàcc ani safinati bàyyi ko ci gaal ga xalaa wuddoo ihi ànd ak njàppam ma allësi ma nga xam ne rakki ba ware woon na bi ci ak moom fii xaa ca gaal ga mu ne sëñ bi ne moom duggee ci gaal ga ñu ko yóbbu foofee ca Gabon am na ci gaal gi fukki fan juróom yoo xam ne
njàpp moom duggaale woon moom la yore woon noonee ci biir gaal ga ba nam wàccee sëñ bi ne la ko waral mooy dafa demoon ca wana wa nekk ci gaal ga ñu ne fa la ñuy faje aajo naka mu àgg fekk ko mu taq lool bari sobe lool naqari xet lool sëñ bi ne ma daal di wàññiku te ba tey delluwaatuma ci benn yoon nu ma yéegee ci gaal ga ba na ma wàccee nga xam ne njàpp maa duggaale woon rek ci gaal ga moom laa wàcce noonu ca gaal ga moom mi taalif mu ne xam nga ne loolu moom néewug lekk néewug naan mooy tax nga mën ko mu ne lii sax dañ ko waroon a boole ci buntu baar mu waxee karaamay sëriñ bi ay xarbaaxam ndax lii moom ca xarbaax yu màggee la bokk dëgg boo ko dee seet lu waaye néewug lekk ak naan moom am fukki fan juróom yoo xam ne njàpp ma nga yore tàggoowul ak moom loolu karaama la waaye du rekk néewug lekk dong mbaa néewug naan dong qaala Abdul Wahhab ash-Sha'raniyu rahimahullahu fi lawaaqihi al anwaar al qudusiyya uxida jàppeef na xale naa ci moom alxafdu kóllëre ga alxaamu nga eji matale min rasulillahi ay ko ci yonante yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam an nuwaaziba nuy taqoo alal jooxi ci xiif ba xataa yaksura ba mën a bari samtunaa sunu noppi anil kalaami wari su wax fii maa ci loo xam ne lam ya ur naa digalunu allahu yàlla taala kawe na bii ci moom fa inna min laazimi man naka bokk na ci li mënta ñàkk ci koo xam ne aji wari koo xam ne mooy daa julu rek lu mënta ñàkk ci képp koo xam ne shabiha regg na bokk na ca la mënta ñàkk ci moom kasaratul kalaam bari wax wal ashari akuk réylu wal batari akuk fooy bi xilaafil jayxaani ci wuuteeg aji xiif wa man shakka ku sikki sàkka fii xawli sama wax ji haza ji fal yu jarrib na nattu mooy na seet bi an yu jaw yaxa ci mu xiifal shaxsan jëmm gadiral xinaay ji aji bari way wa inshaadil qasaidi ak sadd ay qasida yow may ni ñaari fan laa yutximuhu du ko leel chey an dara du ko jox dara ci lekk wa yaqul te muy wax la foo ñeel ko mu ganni wayal lii ñeel ma shuwaya tuuti dara lum tuuti ñu doon saytu téere bi nañ dañoo jàpp ne bi xilaafil jayxaan jéemu wax ak ganni lii shuwaya baatu al jayxaan ak baatu shuwaya xëy na daa bokk ci amiya maanaam seen wax yi boobu nga xam du arab yu seel dëgg-dëgg seen waxin la rek ndax mu ne al imaamu Shahraani daana faral di indi ay baat yi mel noonu ci ay bindama ki téeréem nga xam ne aljayhaan aljawaan shuwaya ay qalilan aw am basitu wala danaa tàlli ana man wa iyaak ak yow fil xikaayaati ci xeeti nett li ya al mudhikati yi ajreeloo al mudhikati fa innahu naka moom laa yujibuhu du ko tontu ila dalika jëm ci loolee fa man talaba ku sàkku assamta noppi wala nga ne assumta maxa shibahi ànd ak regg fa xadd talaba sàkku na maa loo xam ne huwa moom kal muhaali mi ngi mel luñ jombal wa hada te lii amrun mbir la mushahad mu di muñ jàkkaarloo waqad bu xalita juum na fii ci moom kasirun ñu bari minal mutawarrixiina ci way jéem ñi sàmm mooy ñi jéem a am ak sàmm bi xëyri cheikhin ci ab sëriñ bi xëyri cheikhin minal fuqahaa ci way dégg ñu fiq